internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Ahmed Ndiaye jërë ngeen jëf kundobin sànq sa maam da ngay moytu lu ñuul Soleil national xëy ñu xamal ci xëtamu njëkk ne ngir di moytu beneen wàgg coronavirus ci réew mi moo waral kilifa yu réew mi bëgg a delluwaat ci misir yi taaral ko taxaw ci waggar ci ba ñëpp di ko jëfe kilifa réew mi di Macky Sall moo ko santaane démb ca ndajam conseil des ministres centre de traitement épidémie yi ci région yi danañ leen activé waat sa arrêté bi ñu jëloon fukki fan ci weeru sulet 2020 te mu jëmoon ci jëlooni matuwaay ngir moytu lu lawal mbas mi arrêté boobee danañu ko wéyal ba déwén maanaam dafay wéy ba ci weeru janvier gi ñu jëm watay transport en commun it yéen kay bi nee nañu santaane nañu ci ak surveillance gu mat sëkk Le Quotidien xëy ci xëtamu njëkk photo bu Macky Sall maskaw boole ko kit di beesi loxom journal bi bindañu ci xëtamu njëkk ne cas coronavirus yi ak ni ñu tàmbalee bari ci réew mi tax na ba njiit réew mi delluwaat ca masque ya santaane na it ñu gën a dooleel pexe yi ñu teg ngir jàmmallo ak wopp si journal Quotidien dem ci ba dañu fàttali ne démb rek dégg nañu ci réew mi juróom-benn fukki doomi aadama ak juróom-benn yu corona ci réew mi dégg ci it kenn ku ci ñàkk bakkanam ñàkk yi ñuy lijjanti ci àdduna bi ngir fàggoo ko Covid-19 bi Le Quotidien nee nañu suñu réew di Sénégal mi ngi seen tubosam ci weeru mars 2021 la si ne kay xamal ñu ne yeneen mesures yu yees le président Macky Sall di sàkku ngir ñu teel a dakkal cas coronavirus yi tàmbaliwaat di wunniwaat ci réew mi juróom-benn fukki cas ak juróom-benn yi ñu am démb ci réew mi journal bi nee nañu dafa tàmbalee jur ak jaaxle ci askan wi l'observateur nañu li nar a amaat ci réew mi ci wopp si di coronavirus bi loxob état bi génn ci mu njëkk a selañ lu ci yëf yi moo waral bàyyeeko ak bàyyiliku gi ci askan wi li ci président de la république Macky Sall wax démb ca ndajam conseil des ministres ak la mu ca santaane yéenekaay bi nee nañu doy na sëkk firnde ci ne état bi mu njëkk a teggi tànkam ci xeexum coronavirus bi l'observateur gisit ne président dafa yeex a yëngu lu yëngu lu ne lu ko yëngala ko ëpp doole yëral xët mu njëkku libération àllarba ju ñuul kukk journal bi nee nañu moom la ñu dund ci réew mi ndax i accident ak i bakkan yu bari yu des ci tali bi nemmeeku nañu juróom-ñaari nit yu faatu ci ñetti accident yu am ci diggante Linguère Matam Ndakaaru ak kat yu jigéen ñoom ñaar ñëpp dañu doon soog a pare seen formation ba waroon a dem jàngale ji ca Sandaga it am na fa benn camion bu amutooni frein moo fa saaraan rey fa benn nit yàq lu bari ca marché ba ca Tëngéej it journal bi nee nañu tuuti konoon ab camion def fa jëye ju rëy ne camion bi dafa amutooni frein saaraan dugg ca l'école ba teere ji ci benn classe Vox Populi mel ne ku naan ñu gudd yu ñu toll camion yi ñoo raw malaakal mawti ci réew mi ñoo ngi rey rekk di dem ne am na benn camion bu mbëkkante ak wata particulier ci diggante Linguère ak Matam ba juróomi nit faatu ca ñaar ca ñoom ay jàngalekat yu jigéen la ñu woon am na it ku benn camion faat démb ci avenue Lamine Gueye amit seen nas ndaw ca Mboor soo xam ne dafa bootoon doomam di dem ab camion fel ko ca kër mbir ndaw it am na genn gone gu góor gu fa ab camion fel Vox Populi teg ci tegal ñu ci xëta mu njëkk photo Aïssatou Ndiaye ak Ngone Gueye di ñaari jàngalekat yi ñàkk seen bakkan ci accident bi am démb ci yoonu Matam Linguère yoon yépp nga wutali ci Serigne Modou Kara anki dina kay moo ko bind ci xëta mu njëkk coowal daara de redressement yi ñu ne Serigne Modou Kara moo ko moom ñi ci jàppoon toll ci ñeen fukki nit ak ñett anki dina kay nee nañu wax nañu ci enquête ba ne li ñu doon def yépp Serigne Modou Kara moo leen ko sant xaalis bi ñu doon amee ca centre de redressement yi sax Serigne bi la ñu ko doon jox xaalis bi ñu doon amee ca centre de redressement yi sax Serigne ba la ñu ko daan jox centre de redressement ba ci Guédiawaye wax nañu ne ba ñu ko sosee ak léegi mat na fukkeet ak ñeent suur soit nañu problème yaa ngay door nag lii ne kay bi bind ci xëta mu njëkk moo di yëf yi mi ngi gën di compliqué ne ñeen fukki nit ak ñett yi ñu jàppoon ci yëf yi jotoon nañ leen a defeere démb waaye li ñu naan retour de parquet la ñu am li procureur bi wax ci dossier bi ba tax mu nar a dem instruction source mi ngi ñu koy yeggee ci page 3 ba wax ñu it ne ci waxtu yi di ñëw dinañu tànn juge bi war a lijjanti yëf yi l'observateur nañu am na beneen pression bu ñëw gàlleeti ci justice réew mi ñiy xeex àq ak yelleefu doomu aadama di droit de l'homme yi ñëw jóg yëkkati seen kàddu di sàkku ci justice bi ñu wax ci lii ñu naan kara sécurité jëla ko ci dëkk bi di Ndindi askanoo fa nekk l'observateur nee nañu mer nañu ba futt ubbil yéenekaay bi li leen metti ba def leen ñëggi-ñëggi xol Matar Sylla mi amee seen kàddu mi ngi koy wax ci biir l'observateur yoon wi dox ci diggante chef-lieu d'arrondissement ak commune bu Ndindi toll ci ñaar fukki kilomètres ak juróom la ñu bëgg ñu defal leen ko goudron ab rang-rang moo fa nekk di leen bëgg a rey di rang-rang bu yàgg boo xam ne nee nañu atum 1970 la ñu ko fa defoon boobee ba léegi ku mas a falu ci réew mi dem nañu ca yow jooytu la talib Ndindi bi waaye ay diggee kese dara du ca topp loolee moo waraloon keroog ñu wàccoon ci mbedd yi doon ko ñaawlu ak di ko naqarlu. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.